ah dañu si xew-xew bi rek sunu rakk Cheikh Touré mi ñu faat ak affaire yi rek. mu ne la waaw boo waaw maa amoon ngi gis ay kii di. boo amoon bon message ngay lancé sarak yi rek day baax affaire de vite fait la rek duñ fi yàgg. non man message bu may lancé je pense que si parents yi laa koy lancé surtout Mhm, ci parents yi jeunes yi ñoom seen i bëgg-bëgg rek la ñuy topp mhm, mais bu ci parents yi àndul rek xam nga yow sa doom ak lu mu bëgg dem mhm, tukki wala mhm, bëgg a tekki ci football mhm, moom xale la xamul dara mhm, yow yaa ko war a guider ne ko ah lii ak lii ak lii ak lii mu xam man mun naa ne man maa ngi fi yàgg naa fi mais am na ay frères yoo xamante ne mun naa ne sama grand frère lay joué mais boo dee xool moom léegi ci nawetaan lay joué te mhm, moom a daa ko fubal yàlla def mhm, tekkiwul ci fubal moom mu ngi Sénégal am naa frère bu nekk Seneps am na ay cousin tamit def nañ test génération foot ba sonn tamit mhm, téewuñ leen fa même nii vacances yi passé rek am na koo xamante ne da doon proposé sama frère ci ginnaaw pour mhm, yóbbu ko Dubaï mhm. Chondo yónnee naa la demande bi. ma Mhm. woo ko téléphone expliqué ko waa ji lu mu wax man sam papa carrément ma ne ko kii gars yu dóor la Ah bon? mais loolu parents yi ñoom ñoo ci war a mën a gën a taxaw sa doom lu mu Mhm, bëgg a dem wuta bàyyil ba gis lu leer mais ñun ñi nekk ay anciens ñoo xamante ñun ñoo mag gars yi Cheikh ak ngi li may wax sax mën na ko ñun ñoo gën a bëgg ñun Fay jeunes naa yi leen. tekki ñu ngi lay fay Sénégal le grand. sukkaliku sax Def mhm, jàmm. Cheikh sant nanga mu alhamdulilah. mhm. Naka forme bi. sawa lépp jàmm nekk ci sant kawam de yàlla bu taxale. yàlla moytu. Yéen a ngi kenn doxal. gisatu la fenn waaw. ah kenn gisatu la fenn man bàyyi rek ma toog sama ruq moo gën see man bàyyi rek ma toog sama defe ruq. naa fan lañ kañ lañ mujj Mhm, gisante non c'était grand bi génnal nag avion génnal la wala soxla lance soxla nañ la. mhm. laa bi ma yàgg non garaawul man non bàyyi rek Chérif non génnal bàyyi génn. rek ma toog sama ruq garaawul. non gars yi nee nañ nga génnal. Habib mi ngi doon wax point bu am solo nee na. Mhm.